نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilah rabbil alamin. Yahya ak Zakariya wala Yahya ak Isa ñu ko foofa danaa ko bëgg a daal di ñaanal ko réew ak agal ko ba daal yaa xamante ni ñetteel boo ko rek ñu jox ko dégg ko gaaw genn wàllu taal genn wàllu taal mu daal di bëgg daal yaa xamante ni ñeenteel ba ca bëgg daal nag mu daal di ko dul ko kan la mën a Idrissa waa ndax mën a Jibril ko àndal Muhammad waaye yónni nañ ko ñu ne yónni nañ ko foofa la fekk yéen ci Yàlla Idrissa ma bëgg ba daal di àgg ci asamaan si foofa ñaanal na ko tatagal ne ko bëgg ba daal ci asamaan si juróomeel ba ca bët ba dalee mu fëgg Jibril koo kan la mën a Jibril ko àndal Muhammad waaye yónni nañ ko ñu ne yónni nañ ko foofa la fekk Haaruna muy muhabbabu qawmihi ñun ci asamaan si juróom-benneel fa la fekk Muusa asamaan si juróom-ñaareel fa la fekk Ibrahim waaye nag dégg nga ko asamaan yooyu yëpp defal nañ ko ca teraanga joo xam ne asamaan yu jëkk boobu lañ ko xoddee dégg ngeen ko manta bi ñuy wax tafsiiru takrim na nga bind ca ndoxam day jor ba wóola si baasa fi dummine rasul ni nu yadoo halimu ayaati dégg nga ko ci asamaan si ñaareel fa lañ ko takkal fa lañ ko sorolee manta bi nga xam ne mooy manta puukare ba waa na nga bind ca loxam day jor ba naaw maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin asamaan si ñetteel ci lañ ko sololee manto dégg nga ko sorofu teraanga ña nga bind ca loxam day jor ba yaa ayyuhan nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan basiiran wa naziiran ba tax asamaan si ñeenteel ci lañ ko joxe manto baajatu ba nga xam ne mooy manto baajatu ña nga bind ca loxam day jor ba alhamdulillahi allazii anzala alaa abdihil kitaab asamaan si dégg nga ko juróomeel na foofa lañ ko joxe manta bi nga xam ne moom lañuy manto tashim foofa lañ ko ba fa ñu nga bind ca loxam day jor ba inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima asamaan si juróom-benneel fa lañ ko joxe dégg nga ko manta bi nga xam ne moom lañuy wax tashir ba tey takrim foofa lañ ko bindee moom itam laqad jaakum rasulun min anfusikum nañ ko bind ca loxam day jor ba asamaan si juróom-ñaareel foofa lañ ko joxee dégg ko manto dawalaanu seylil majdi moom itam foofa lañ bind ca loxam day jor ba subhaana llazii asraa bi abdihi laylan minal masjidil haraam ilal lazii baana awliyaa linuriyahu min aayaatinaa innahu samii'un basiir ba mu dikkee ca asamaan si jëkk ma nga fekk luy seen fikar ñu nga naa subhaana zil mulki wal malakuut mu dikk ca asamaan si ñaareel ñu ngay jooro naa subhaana zil izzati wal jabaruut mu dikk ca asamaan si ñetteel ñu ngay jàngoo naa subhaana zil hayyi llazii laa yamuut ñu dikk ci asamaan si ñeenteel nanga naa subuhun qudduusun rabbul malaa'ikati war ruuh ñu asamaan si juróomeel nanga naa subhaana man jamaa bayna sardi wa naar subhaana man jamaa bayna sardi wa naar mu dikk ci asamaan si juróom-benneel luy seen sikkar nanga naa subhaana xaaliqu subhaanal qudduus rabbi kulli shay'in wa xaaliqu kulli shay'in mu dem ci asamaan si juróom-ñaareel foofu itam ma nga fekk ñu naa subhaana xaaliqu kulli shay'in subhaana xaaliqu nuur yooyu yëpp ay sikkar lañ yoo xam ne bàyyi na képp koo xam ne sikkar nga boole ngeen sikkar ci ñaar sama yooyu yàlla dana la jox yoolab sikkar yooyu de te kat malaaka yooyu malaaka yi asamaan si jëkk malaaka yi asamaan yi suuf dégg ngeen ko doomu aadama yi mutuñ xasakaay jinne yi ak doomu aadama yi soo leen boolee mutuñ xasakaay saytaane yi soo boolee saytaane yi dégg ngeen ko ak jinne yi ak nit ñi ak yi ci des yëpp mutuñ xasakaay malaakaay suuf soo boolee yooyu yëpp ak malaakaay suuf mutuñ asakaay malaakaay asamaan si jëkk nga boole yëpp mutuñ asakaay malaakaay asamaan si juróom-ñaareel nga boole yëpp mutuñ asakaay malaakaay asamaan si ñetteel nga demet nag noonu ak xaalam bu dikk daal moo waa ñoo gën a bëri ñu ngay ful ay ful moo tax yàlla ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa kenn xamul sa lii borom lu may moom rek moo ko xam asamaan si ñaareel wala fekk dégg nga ko malaaka mi nga xam ne te ku gis boppam la foofu lañu xaaye gis sa bopp ba ko yonent bi rombo malaaka moom asamaan fu mu romb rek Jibril dana leen wax ne waajaa ngi kii mooy kii moo saahibu lawdaaka kii mooy ki nga xam ne tey mooy moo amee moo sol manto saahibu lawdaaka
ki nga xam ne bu taxawtu la moom dara du xam mu ngoog malaaka yi jóg tagal ko malaaka moom ne ñu ngi ko fekk mu toog ci siisam ba mu toogee ci siisam nag mu daal di waaw daal di yonent bi ne ko maa Jibril ne ko doo jóg jógoon nuyu ko waaw yàlla ne ko wax ne ko fi jugu malaaka dinaa ko rékki mu jóg dégg nga ko yàlla ne ko da ngay dem te da ngay contolo nag waaw ba muy dem fa lañ contolo nag moom malaaka mu de muy dem na seen janna alama si juróom-ñaar fa la fekk kuloo bii na ñoom mu ne foofa day dara dëralu ma ba lu may sama borom waaye yéen i day si yéen mbooloo mi si ngeen dëraloon ma daal di leen waxtaanu kuusi gu jëkk way yooyu de la ko bàyyi di way ak noonu li ngeen dégg mu tàmbalee ko booba ñi nga xam ne ñoo ko daa war mooy ñun boo moo tax ma bëggoon leen a siri da nga xam ne tey moom lañ nekkoon jëkkoon yi ak cant yàlla gi ngeen xam ak ngeen xam li ngeen xam waaw moo taxoon ma tàmbali ko waaye attanu leen ko mu béyi ko bi loolu amee nag mu daal di dem ci Sidratul Muntaha ba mu demee ci Sidratul Muntaha nag bala fekk yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala fekk kon Jibril daal di ba yi xàgg boobu ba nga xamee ne tey Jibril daal di nodd mais Allahu akbar teew yàlla ba ne ko yaa Jibril kabarta kabiran Jibril magal nga aji mag mu ne asadu an laa ilaaha illallah asadu an laa ilaaha illallah nodd ak Jibril teew yàlla ba ne ko yaa Jibril waaw takallamta bi kalaami tawhid mu ne asadu Muhammadu rasulullah mu ne ko kooku day tooba liman ataahu tooba liman amana bihi wa sadaqahu falahu aljanna mu ne hayya ala falaa mu ne tooba liman saa ilayhi texe ñeel na képp koo xam ne kuy ji nga hayya ala falaa ba nga déggee hayya ala falaa te jàkka ja jëm nga jëm kooku texe na jaxal jannam tey na texe na balaa ba mu ne hayya ala salaati yow leen ci julli gi mu ne ki yaa féeg yàlla ba ne te mu texe na ñeexal na xeetu Muhammad ñoom laa may loolu ñoom rek laa may ñu jóg di dem ci jàkka di daje di dem ci jàkka déedéet xeet yëpp fu la julli fekk fam ngay jullee waaw xeetu Muhammad rek lay may nga nodd tey ci jàkka ja fu waa jóg di jàpp ñu daje yi fa loolu malaaka yaa ngi koy ñee Jibril nana ñeewun dara lu may doomi aadama yi daje ngir yàlla mu lu mel ni jotaay bii tey malaaka yaa ngi koy ñee lu mel ni jotaay wasifa lu mel ni jotaay yi ñu nodd julli ca jàkka ja ñëpp daje fay julli malaaka yaa ngi koy ñee amuñu loolu ñoom bi nga xamee ne Jibril nodd na baagal nag yonent daal di jiite moo tax waykat ba ne laqad sallati l-aqsaalu fi l-hawri xalfahu laqad jalla an yabdu kasiira wa soo kasiirul masaaya wala taaya muhabbabu yonent ni mu jullee ndim jiitee ci suuf jiitee na ko ca kaw nim jiitee ci suuf ci ñooñ suuf ca Sidratul Muntaha jiitee na ko ca kaw na nga xamee ne malaaka yëpp kuloo biina mu ne gis naa kuloo biina gis naa leen ba ma leen gisee ñëpp seen jëmm yëpp ay xar kanam lay mboolem seen jëmm ay xar kanam lay gis naa ruuhu mi ngi ci junne ci bopp bu ne junne ci xar kanam bu ne junne ci gémmiñ gu ne junne ci leen lami wu ne juróom ñett fukki junne ci doxo yoo xam ne na ngay sabbal yàlla foofa laa fekk ruuhu moo la nga xam ne yàlla naan tanazzalu malaa'ikatu wa ruuh yonent gis na ko keroog la ñaan ma fekk na ko fa waaw comme ko defee nag mu daal di jiite nag yonent yi baa ko fa nag faala ko Jibril ne ko mënatuma weeyu wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum ku mën a doti ñun day xam na fa mën a xem waaw foofu ñu fii ne fi la mën a xem moo tax xam ni ñaa ngi koy lëntulu waaye doomi aadama mooy nekk xalifa li ko tax di nekk xalifa lan la dégg nga ko doomi aadama malaaka munta nekk xalifa yàlla rooxaan munta nekk xalifa yàlla lu tax sifa lañ dégg nga ko doomu aadama dégg nga ko sifa lañ mën a xam mënuñoo weesu sifa rooxaan mënuñoo weesu lismu jinne yi mënuñoo weesu aasaar kii xam saatu di xam lismu di xam sifa kooku mooy doomi aadama moo tax mooy nekk xalifa yàlla mën naa xam saatu jëmm jë mën naa xam sifa mën naa xam lismu mën naa xam aasaar loolu moo tax yàlla na leen li wallati jaalakum xalaa'ifa fil ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaatin moo tax doomu aadama
yàlla ne yaa Daawuud innaa ja'alnaaka xaliifatan yow Daawuda def naa la xalifa wax na ne wa'ada allaziina aamanuu minkum wa amilu saalihaati la yastakhlifannahum fil ardi kamaa khalaqa allaziina min qablihim duñ fi jóg mukk fekk yàlla tukkalu àddina ku dem rek yàlla indi xalifa goo xam ne mooy jëm mooy xeesal diine yonent bi mooy xeesal diine bi bu bëggee tukkal àddina nag boole daal di demee xalifa alquran mel ni journal yi jàkka yi mel ni ay cabinet boobaa ñu xees rek a fay ne yàlla dootu rus kenn mu daal di daane gisoon ko da nga xam ne moom da bëggoon ñoom ñëpp mu laaf leen waaye feeg ñi yàlla ay gisoon bi dégg nga ko feeg ñoo xam ne yàlla ngi leen di rus ñu ngi fi di julli di jàng alquran di def lépp loo xam ne lu baax la ñooñu dara du xew loo ci fekk na tola waaye addina du tukki mukk waaye bu yàlla bëggee tukkal addina dafay demee ni ñu baax ni ba xéesee fay def ñi nga xam ne ñooy xéesi kenn dootu xaaye lu bon kuy digle lu bon rek lay digle kenn dootu digle lu baax alxuraan dootuñ ko def mooy dara lu may kayit bu journal lay doon noosu billaay bu boobaa nag yàlla dootu rus kenn bu boobaa day xew booba day xew yonent daal di wéy nag li jaab yaa ngi koy fab di ko fab juróom ñaar fukk dine ci nga ci kii daay doomi aadama mooy ki nga xam ne tey moo nekk xalifa moo ne yàlla naa wa kullu shay'in qadarahu taqdiran doomu aadama gis moom kii nafsu bii ñu ngi ko tibbee fii ci suuf si xolam ñu ngi ko jëlee malakoot xelam ñu ngi ko jëndee jabaroot roxoom ñu ngi ko jëlee haaxoot sirroom ñu ngi ko jëlee laaxoot muy xaalam yi loolu tax moom ma nekk moo mën a xuuti yàlla de fu nekk xam na du fa ne fu nekk rek xam na du fa ne ku ñëw ci barab doo fa mën a xuutu te yàlla ku koy xuutu da ngay taxaw ci xaalam yi moo tax ñu ne Cheikh Abdou Qadir Jilani inna laa xalaqa aadama ala rahman ala surati rahman yàlla bind na doomu aadama ci meloo rahman moo tax yàlla ne rahmanu allama alquran xalaqa linsan allamahu bayaan man maa bindi linsan maa ko xamal ak bidal moo aadama xam nag bidal xam na léppam silu la boppam yaxi boppam juróom fukk ak juróom la mujji boo ngóob dégg nga ko ay loxoom ñaar fukki baaraam la wa doo ngóob boo ko giifalee mu jox la ñaar fukk dégg nga ko noonu la doomu aadama ne xamul dara doo xam ne de du ne ak siru la doomu aadama lépp siru la lépp nit mu la xam la moo tax ma mën a xuuti yàlla dara mënut a xuuti yàlla du may doomu aadama moo tax mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boppam dégg nga ko mooy mii mu njëkk mi dënnam mooy Aadam dellu ga nee na mii ma mooy biir ba ñaari tànk ña mooy Aadam dellu ga Muhammad ango moo tax mii maa ngi lay junjal min na tu yi firi xéewal xaagaa ngi lay junjal mahabatu mii maa ngi lay junjal maxfiratu jergaa nga junjal sa dawaamu diini daay saxal diine yàlla ja moo tax Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne tey yàlla moom la képp yàlla moom la jox lépp lu mu jox bàyyi mu ne yónnent rek la yàlla may fab teg ci loxo yónnent bi rek la jox ku dul yónnent bi ne yónnent la jox maar wax nga fi wax joo xam ne ma firil la ko maar wax nga ni alaaji moot yéen moom ngeen gis wax ngeen dëgg gis leen ko Muhammad ibnu Hanafi kenn ci xutbuy jamono yi la dafa àndoon ak i taalibeem ñuy dem di jàll dig la tax géej ga mooy leen dee leen wax naay wax bismillah ngeen di wax Muhammad ibnu Hanafi dee leen tudd suma tur yi man may tudd yàlla muy tudd yàlla ñoom ñuy tudd seen sëriñ xam ngeen ne góor bu ñëw xel ni goo xam ne gu doo dox la ne moraay maa ñu ndey ko doye di dañ sëriñ baa ngi tudd yàlla ne nañ tudd turam yi waaye nañ tudd yàlla may man de ci yàlla laay dali na bismillah géej ne ko wa ndax da nga xam ne tey ba nga xam ne tey dara di ci moom lu may kawal gi mu yóoxu ko Mamadul Hanafi Mamadul Hanafi daw ca géej ga dikk ngëp ko taxawal ko ne ko loo xew loo def mu wax ko lu mu xew mu ne ko waroo tudd yàlla jegewu la man maa sa ci yàlla nga sa ci man tuddal ki sa ci yow tudd ki sa ci moom waaw Abdoulaye moom mooy barke Baye ngoog gaa yi barke Baye ngoog ma jàngal leen ko mu ngoog ba barke Baye barke Cheikh Tidiane mu ngoog boobu naka noonu Abdourahmane Machou dafay dox ci doxu géeju Faris da leen ma nga ànd ak ay gaay da leen dee leen wax Abdourahmane Machou man may wax daawul jëli
muy wax laawul jalil ñoom ñu naan mu Abdourahmane Macho ba kenn mel ni ku mel ni tam si moo ne waaye naa wax laawul jalil seet wax jalil laawul jalil dégg ne ko da ndax mu fa soo jëm ta waxi foofu Abdourahmane Macho daw suqali ko ba mu taxaw mu ne ko lu xew mu ne ko man day dama ne man ma tudd li ngay tudd te ba sa tudd yi mu ne ko doo jotee suma doo jotee tudd kooku lu ngeen jotee lum la may lum la defal loo xam ci moom loo xam ci moom man maa la ko jox man la yàlla jox na naa la jox yow nag nga bëgg a jëm ci moom du nangu jël wax Abdourahmane Macho man a laawul jalil ñu jël géej gi léegi soo ko deful ku ci wax laawul jalil du nangu fa lay bàyyee géej gi nga dee ngoo barke bàyyi ngoo barke sama sëriñ ngoo boogaani jàng nañ ko mu daal di yooyu nag ne ko naa yaa Muhammad udunu yaa Muhammad udunu dal naa fata dallaa ngoo gaani yaa Muhammad udunu yaa Habiballah yaa xawsal wara udunu ana rabbul jalil wa anta habibil babaka waaye nag yàlla ko xoo ci lamiñu Babacar Omar mu ne kaw ci mu du fi andi ñooñu bu ko bàyyi waxaane ata te loolu ñoom ba yàgg foofu waaye fekk na lisaanul hadrati moo wax ci lamiñu Babacar lisaanul hadrati ngu bu ko neexee moo wax ci lamiñu mu mën a do mu àgg nag di dem ba àgg na ci xalida ga fa muy cattare mu romb malaaka yoo xam ne ña nga taxaw tem malaaka yoo xam ne ña nga rukkoo malaaka yoo xam ne ña nga sujjóot dégg ngeen ko jullee ngu ci pays doomu aadama rek a mën a julli ci pays julli na ca malakool mag na satta taxaw ca xaaxóot julli na ci dégg nga ko xaaxóot ma nga sëgg julli na ci dégg nga ko julli na ci laaxóot julli na ci xaaxóot ca rukkoom dellu waaw julli na ci dégg nga ko laaxóot ba mu taxawee julli ci xaaxóot siggi julli ca jabaroot taxawaay boole mu defar sujjóot julli ca malakoot siggi toog julli ca sa naasoot moo tax moom jaamu na yëpp doomu aadama xam na jaamu naasoot gu malakoot gu jabaroot gu xaaxóot gu laaxóot kay julli na julli lépp lu taxaw julli na julli lépp loo xam ne da ngaa sëgg julli na julli lépp loo xam ne ngaa toog ni ki janje yeeg doj yi julli na julli lépp loo xam ne yente te nga di watu muy jaan yeeg yooyu muy du jot ba moo tax doomu aadama rek moo mën a julli ñoom aadama yi mënut a julli ba mu jullee julliwul ku mën a julli mooy koo xam ne ba nga jullee gisoon na yaa julli képp kuy julli wala képp kuy xaje Makka wala képp kuy jaamu bu mën a doon gis na yaa jaamu ga booba ñàkk nga jaamu ga kañ ngay mën a jaamu mooy ba nga xamee ne ba nga jaamu gisoo fa sa bopp loolu indi sëriñ ci nag li wut sëriñ ci wut si sëriñ ci mooy mën a jaamu yàlla moo tax yàlla ne la wa maa umiru illa liyabudu laaha mukhlisina lahu diina loo tax Ibrahima ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin bëggu julli lañ bëgg sama julli sama jaamu yàlla sama dundu sama dee samay julli lépp ñeel na yàlla bàyyi ko te yàlla jëm ci yàlla ñeel yàlla di yàlla man noonu laa jullee man Ibrahima mu jëkk noonu la doon julli Ibrahima mel na mu ngi noonu la doon julli moom waxtaanam baatin ko defee nag man koy xoo nag fii baa ngi koy xoo nag naa ko yaa Muhammad udunu mu wéy dem na ba nga xam ne bàyyi mu ni dem na ba nga xam ne tey xàgg na ci ba mustawan xàgg na ca foo xam ne kaw fareetu ko kaw fara suuf fareetu fa suuf mu ne li xam daal bàyyi baaba dana leen ko waxal léegi ci benn xasida yonent bi nit ku mën a doon koo mën a doon man ak yow ku mën a doon jëmmi saayir ji ñu ngi ko bind ci yeneenti yëpp ngelaw safara suuf nga dégg ngeen ko ndox yeenti yi mooy xanaasirul arbaati yonent bi dem na ba nga xam ne la bokkoon ci moom ci géej gi ndox delloo na ko géej gi ndox
la bokkoon ci moom ci géej gi ngelaw yi delloo na ko géej gi ngelaw la bokkoon ci moom ci géej gi safara delloo na ko la bokkoon ci moom ci géej gi jaww delloo na ko ba mu def asirul saradi firri baba yaa ko dara noo ko waxee fi سر فرالي سر بسر وحده فما ثم إلا الحق وسر لاهوت أنا فتجلى دون كيف فإنه تقاسم سينك الجبروت لما فتجلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذينك الجبروت كيف فإنه تقاصرهم حسيك الجوارات لما وهناك من قال له مويلا يعني منه أين ربي ملاكينك صبرهم في جلي صبرهم في جلي بني صبرهم في جلي منه يالك ينجي له وقمبانه يقولين بابو واحدة من يلا جن شيء من هو خمبانة تويم يوني محمد ما قاو أي شيء يوادي شو ملولا لا لان لني واق منكو الله آدم منكو مندمون جدي منكو لودن جدي منكو سبحانه ما سمساني رمتي سبق القلبي لو ده ممكن نكو في كباري كو جدو باني وفي سبحاني ما سمساني رمتي سبق القلبي منه تدون ما سمك الله من ده إيمان يلا ده سما يمان جيتون سما بقول xam na ñoo xam ne dem nañ de pénc bañ demee ñee leen jàll leen ngay leen ñu ne yàlla man koy ne yàlla lii nag ñii xat ci rek dem xisaabuñ leen mu ne leen duñ leen xisaab dañoo rafet njort ci man gannaaw rafet nañ njort ci man nag may rafet naa njort ci ñoom wéy leen seetuma leen bàyyi mu ne ñooñu mooy ñan mooy dañoo gis ne yàlla ma nga tudd Latif Rahman Rahim Sattaaru Karimu ñu ne kii ay kii du def lu bon kii de du def dara borom tuuti rafet yéeg de lu rafet rek lay def ci ñun mu ni loolu dañu yóbbu bés ñu moo tax yi saa bu ñu leen bon yàlla may rafet njort ci yàlla ba mu ko defee nag mu bàyyi ko nag yàlla ne ko nag jox naa la de pour jëlu leen la ko yàlla jox yàlla dafa wax yonent bi ne ko kallama laahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Muhammad sal tuuta laajal ma jox la ku mën a laaja ngi nag géer bu mag baa ngi nañ déglu nim laajee mu ne ko yow de qad istaxasa Ibrahima xalil wa ataytahu mulkan hashim wa kallamta Musa takliman wa ataytahu mulkan hashim wa atayta Daawuda mulkan hakiman wa allanta lahu alhadida wa saxarta lahu aljibala wa atayta Musa wa atayta Daawuda ndax Suleymana mulkan hakiman وسخط له الرياح والجن والإنس وسخط له الجبال وآتيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده وعلمت عيسى التوراة والإنجيل وجعلته يحيي لك ما يريد لك ما ولبثه الموتى بإذنك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
fuñ waaja moom yaa yoo nabiyu yaa yoo muddasiri yaa yoo mutamilu yaa yaa rasulul bi rek lañ koy wax waaye yaa Muhammad moo tax bàyyi ne ko ina qalma lambiyaaye faaxa alfa lambiyaaye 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 bàyyi ne ko yow mi nga xam ne yaa mottali yónnent yi wallaay kawe nga yónnent yi loole ñoom ñëpp dañ leen a joxar sallalu leen ñoom ñëpp joxar nañ leen waaye yow kenn du la joxar kenn du la joxar kenn du la sallalu yow yaay taaxa yaay Muhammad naka mu ko defee nag mu dawee ca bis ne dal la si fu comme ñu sotti ndox mu xiqi ne Xadijatu wallaay defe naa may bëgg a dof Xadijatu ne ko dee wallaay innaka la tasilu ruuma wa tuqiru layfa wa taksibul maaduma wa tamidul kalla wa tuhinu ala nawaibi dahri mu ne ko wallaay da nga ganale gan te da nga xenu diis lu diis ci dëkk da nga ko xenu nit ñi te da nga dimbale xew-xewi jamono te da nga faggu ci dëkk lu fa nekkut te yow day ñi nga koo xam ne juróomi jikko yooyu de bàyyi mo ne comme nekk ci yow rek da nga nekk kaamil yàlla ñu ko yàlla foofeel muy dem na xaabi Babacar Sëñ Baba da nga wax xaabi xaabi waaye بقار هراء قارت رسالة من الله مهما جاء متأكرا بقار هراء قارت رسالة من الله مهما جاء متأكرا بقار هراء قارت رسالة من الله مهما جاء متأكبا بغير إنقاذ أتته رسالة الله مهما جاء متأكبا بغير إنقاذ أتته رسالة من الله مهما جاء متأكبا بغير إنقاذ أتته رسالة من الله مهما جاء متأكبا بقار هراء
أتته رسالة من الله مهما جاء متاكبا أتته رسالة من الله مهما جاء متاكبا متاكبا فجاء نذيرا داعيا ومبادرا واسد من قد كان قبل تاسفا أتته رسالة من الله ما جاء متاكبا وصلى وسام السيف حج مجاهدا وسكى وساد الدين وكم سكرا أتته رسالة من الله ما جاء متاكبا mu yóbbu ko ca Waraqata ibn Nawfal Waraqata ne ko déedéet naamoo bi dikkaloon Muusaa ne saa moo lay waaj a ñëwal waaw waaye nag naamoo moom li day dikkal ca nu may nañ ko génne mu ne ko awa moo di yeexum danañ ma génne dañ ko danañ la génne wallahi waaye Xadijatu waaw na nga ko setantal dara dalu ko Xadijatu ne ko bu lëf li ñëwati waxe ma mu ñëw mu waxe ko mu muriku mu dem mu muuru xaan mu dirsihaat moom da ko tirina waata qawmaha ndax atalha fi beytiha جبريل ولشيد بفيد مورثها فأمات الخنا في المال لتدري أهو أهو لقماه فاصطفاهم لك فيها راس جبريل فما هذا أفيد القطاع سنجرك مموريكو سجل مجلجي من كل ذي درك ما من كل ذي بلا وقتين ما جانغ نكو جانغ نكو لان لاي جانغ mu ñëw nag waaw moo tax bay laa ji fa daa wax ne jigéen day duñ dégg pexeem waaye daal bu waxee njub tey door nga war nañ koo sàcc ndax ka dëgg waxtu woo xamee ne duñ dégg pexeem de du la digal nga dégg topp ko waaye daal waxtu mu waxee njub tey foofa jógee na nga ko def ndax suñ téere bii kër pexeem jigéen a ko indi ndax ba mu ñëwee nag Jibril ne fa jàngal Muhammad ma ne nga jàng mu ne ko ma naa bi xaar yi ba muy yetteewoon mu ne ko ay séeni xalaw wax da ko Xadiijatu waxoon mu ne ko iqra bismi rabbika la'laa allazii xalaqa al-insaana min alaqin iqra rabbuka lakal bi xalami allama al-insaana maa lam ya'lam yàlla lu mu njëkk a ñaxee mooy mën a bind xam-xam bàyyi daana wax ni ku mokkal Faatiha gëm yàlla mën a bind sa tur boo foogee ne kenn fareeti na la ko kenn farewu la ko bàyyi daana wax loolu moom mi nga xam ne amul kañaan bi loolu waxee nag mu daal di Jibril daal di kër gaa ndox ma ne jàll mu daal di jàpp ne ko sa borom mu ne ngay jàpp sa borom mu ne ngay julli mu daal di julli ba mu ñëwee ca guddi gi la Xadiijatu daal di julli gannaaw ca suba sa Aliyu daal di jébbalu Atiq dina Baakar fekk ma nga dem Saam ñu dëkk ci lislaam a ngi ba mu romboo benn lappe xam na ñetti téeméeri at mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko yow na nga tudd mu ne ko Babacar wala ñu ne ko déedéet Babacar fii ngi la tudd Atiq laa tudd Atiq mooy turam mu ne ko wóolal ma sa mbubb mi sa jumba bi ma seet mu ne ko loolu kenn na ko wax mag mu ne ko balaa ma bii danoo jàngoon sa melo yi ne ki koy mel mooy jébbalu mooy jëkk a teg loxoom jébbalu ci loxo Nabiyul Muntasir dara di tukki nag lu may xalam yàlla mu nekk ci jumba ba xalam yàlla ma Babacar na man sax xaw ma ko woon waaye daal laa dina ko xamal mu daal di xëy mbub moom mu daal di ko gis daal di ko tagg nag jox ko ñetti bayt nag ne ko maa ngi ci diineem maa ngi koy gëm xellante ko may waxambaane woo xam ne keroog buñ ko songee may xeex ci kanamam ba dee mu tuul ma loolu de laa doon niru waaye daal xam naa léegi ñetti téeméeri at waaye daal ne ko maa ngi koy gëm te maa ngi koy jébbal maa ngi koy jébbalul maa ngi wax lu ñu Iisaa waxoon Iisaa na nañu woon képp koo xam ne gëm nga ma te gëmula baalax lii dan nga xamula dara fa yàlla ku ma bëggal baalax lii ku ma baa koo xam ne kii bañ baalax lii bañ nga ma baalax lii mooy suñu sang mooy ki nga xam ne lépp lu ñu xam ni ko am ci barkeel moo tax kooku waaw kooku mooy yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaa ña nga ñe yàlla bëgg na nga jébal su bayru Saadu Prince Abdourahmane no aboo ba léegi ñu ngay gëm nag ñu ngi koy topp waaye daal ku gëm soo ñëwee doole ñu rey
ñii rey ñii jëng ñii dóor Subayr ibnu Awaam xeew na ko ñetti fan ñoo xam ne fay taal ca kanamam di ko saxatal ba du mu dee moom Subayr ibnu Awaam ñoom ñëpp daal dañ nañ karal dee waaw ba yàlla di ko ndimbalam ñoom ñëpp dinañ tudd rek moom yàlla ko aar Babacar moom itam yow Omar nga topp képp ku gëm yàlla rek mu dóor ma ngaa dooreel ma ngay dóor rek dóor na si na Bakar mu xam ca yoor yal ba takkusaan moom Omar bokk yaa ngi ko téye nag ne ko léegi daal mi ngi bakkan bi daal benn lay doon su Babacar dee ñu wutal la fi su dundee nag xam nga France ba takkusaan Babacar yëngu na ne pot daal di génn daal di xeew nag léeg-léeg muy déglu ji yonent bi di jàng Alxuraan xam te ne bés nag waa mu romb xabaar yu nu darati kenn ci mbaa yàlla yi xam ne way ñu demee mu ne ko Omar li ngay dëngal yi gëm yàlla du ragal foo gis mu ragal rek xamul gëm yàlla xabaar yu nu darati ne ko Omar yaa ngi topp dëkk bi mel ni li ciñ di fàdd nit ñi ku gëm nga dem xam nga loo wax Seynabu bintu Xattaab sa doomi ndey ma ngi ko diine ji tey ma nga ànd ak sañar dëkkatam ñu ngay jàng Alxuraan te ma léegi soo leen dëkku ñuy jàng Alxuraan muy dikk ba jummee bi dëkku ñuy jàng ba mu xasee ñu noppi Seynabu nëbb téere bi mu ne ko Seynabu lu ngeen doon wax mu ne ko dan dara mu ne ko li ma dégg ngeen doon wax doom mu ne ko suñ téere bi lan doon jàng mbokkam la jayarloo na mu ne ko suñ téere bi lan doon jàng mu ne ko waaw war na ko ma teel mu ne ko déedéet sobe nga laa yamassuhu illa al-mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin bàyyi ne Omar a gën a dógóor mu dadi dem sangu yéene jabeet sangu ñëw ba mu sangoo ñëw mu ne ko cangaayal kéefër du dindi sobe sa baatab laa ilaaha illallaah mooy setal nit moo tax gis nañ gaa yi ren gis nañ kuy tuuba nit di ko sang di ko wat gaa yi di ko rey ne kii de xamul dara ana luñ ci doo sangu waaye gaa yi sangu wala gugu mu ko defee nag mu daan ne ko léegi kii mu daal mu jox mu di commande ba mu jox téye ba mu fekk fa taamantar laa leegal Qur'aana di tasqa ilaa tafsiiratan liman yaxshaa tanziilan mimman xalaqa as-samaawaati wal arda rahmaanu alal arshi istawaa lahu maa fi s-samaawaati wa fil ardi wa maa baynahumaa wa maa tahta as-saraa wa in tajid bi qalbika innahu ya'lamu sirra wa akhfaa laa ilaaha illaa huwa lahu al-asmaa'ul husnaa wa alaa tilka hadiisu Muusaa kaw ci ji wax dara waay Quraysh ji sonal nañ nit ñi ñu ngi dawloon nit ñi doo xam ne xamuñ dara ñu jëkke ba guddi nag Alxuraan gën koo jommal nag mu ñëw di déglu yonent bi ne alhaaqatu malhaaqa wa maa adraaka malhaaqa ba ne falaa uqsimu bimaa tubsiruun wa maa laa tubsiruun mu ne kaw téef man de Muhammad ne waxam ji xaw ma lan la mu ne ko xamoo ko Alxuraan ne ko xamoo ko boo ko xamul innahu la qawlu rasuulin kariim xaala ngay waxal moom nag ci baatini xolam mu ne man ndax moom fay dégg li ma wax man ndax fay njabar mu ne ko maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun mu ne ko Alxuraan ne ko innahu la qawlu rasuulin kariim moom lay waxee Alxuraan bi tedd la mu ne ndax fay njabar bay xam li may wax Alxuraan ne ko maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun du waxi njabar wallaahi seen gëm yàlla néew mu ne ndax fay bu xaaba mu ne wala bi qawli kaahinin kay qaliilan maa tazakkaruun du waxi bu xaaba wallaahi seen gëm yàlla néew mu ne ma dum du Alxuraan ne ko tanziilun min rabbil aalamiin ak wàcce la boo xam ne mu nga bàyyi ko fa Alxuraan mu nga bàyyi ko fa yàlla borom mbindeef yi mu fees jot la gëm yàlla ba